bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin bokki jullit yi bokki taalibe dafa am leeral yu am solo yoo xam ne dafa mat leeral ci wàllu gàmmu gii nuy gàmmu muy barsan bi bu ñu koy jàng moom ni mu taalife day def saa bu defee ab bunt ba muy jeex mu ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla na nga xeeñal bàmmeelam boobee ci xetub julli akub sëlmal bu bàyyi ko ci yow jamono bu ne na xet googu di bonnee ci barabam boobu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan googu nag ni mu koy waxee ci arab mooy ahatirillahumma qabrahu lkarim bi arfin shadiyin min salaatin wa taslim te dañuy bëgg saa bu ñu fi àggee wax ko lu mat juróom-ñaari yoon kiy jiite njàng mi wax ko nit ñi teew ñépp it dañuy bëgg ñu wax ko ne xatirillahumma qabrahu lkarim bi arfin shadiyin min salaatin wa taslim xatirillahumma qabrahu lkarim bi arfin shadiyin min salaatin wa taslim bu ñu ko waxee ba muy juróom-ñaari yoon ñu wax ne allahumma salli wa sallim wa barik alayhi boo fee loolu bu ñu ko waxee nit ñi dañuy bëgg ñu baamtu ko ñoom itam lu mat ñetti yoon allahumma salli wa sallim wa barik alayhi ku ne nag war ngaa jàng baat yooyu yi fexe ba boo teewee gàmmu gi nga bokk ci ñi participer ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te it jàng gi it jëfewut ci ku mu ñor mooy ku ne rek war ngaa góorgóorlu danañ ci taxaw suñ kem kàttan ñu itam ci wàllu jàngale gi ak tasaare gi ak bind gi ak joxe gi ak sako nit ñi ku ko mënut it na gis ko ko man mu sako ko mu leeral ko ba nga xam ni bu ñu tollee ci di ko wax dana ko mën a baamtu ni ñu ko bëggee loolu kon lu am solo la ci am jàngale ñu war ko bàyyi xel baax jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.